bismillahi irrahmani irrahim sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. taalibe yi dafa am itam loo xam ni commission culturelle bi nga xam ni moom la suñu Abdoulaye ba firi ci xilaasu bu Cheikh El Hadji Malick bi moom it mu dëgg ci ba sarxaalu ci miim ya ak lu demee ni ki yeneen taalif ga tasaare rekk xam-xam boobu ñëpp jariñu ci itam ndigalu commission boobu ci lañu ñëwee di leen bëggalaaye biir ci téere Maodo bi taalifam bi mu taalif ci tarixa bi te tudde ko faakihatu tullaab boo gisee itam ñu di ko def lu pour ñëpp ndax am na ñoo xam ni foofu passé nañu fi waaye am nañu toll ci bëgg koo xam ak bëgg koo jàng su ko defee enregistrement yi ñuy def ñu ngi koy enregistré pour ñooñu lépp lu mën a doon am na borom mu ngi ko def nag moom ci tariqa sayidi cheikh ahmad tijaani saqaana allahu min baxrihi bi a'zami al awaani awdoni fa qultu musta'inan bi xawlillahi wa quwwatihi dalla man yantasir bi nusratihi muy wax nag ca ubbi ga muna yaqulu afqaru alabidi siini raaji afwi almaanici alxasini almaghribiyu almalikiyu alashcari samiyu maliki alimami alashcari muy wax moom Cheikh El Hadji Malick na yaqulu mu ngi fas yéene wax afqarul abidi gën jaa aajowoo jaam yépp ci lépp yàlla ndimbalam ak njëggalam ak yërmandeem ak musalam ak sàmmam ak mbaaxam ci biir ak ci biti nee na lépp yàlla daal jaam bi ko gën a aajowoo ñépp ngir nangu njaamam muy Maodo wax na asiini ka di ko jug siin muy dëkku cosaanam fële ca Saalum nga xam ni mooy dëkku cosaanu woy juram mu ni raaji afwil maania mbir mu muy aji yaakaar nag njëggal aji fegal ji ak aji tere ji te mooy yàlla alxasini ka di aji ñoŋ Maodo di melal boppam nee na almaghribiyu Maodo mi di ko jóg sow ci dëkkuwaay ci Sénégal almalik yi ka di ko jóg Malik ci ngirum imaamu Malik al ashari ka di ko jóg imaamu ashar ci tawxid moom daal fiqhu Malik la tànn tawxidu imaamul ashari la tànn samiyu malikin kii turandoob Malik ñu koy tuddee Cerno Malik Sow mi nga xam ni moo doon sëriñu baayam te ñu tudde ko al imaami ka doon njiit al ashari ka di ak gën ci xam Maodo di wax ba tey naa alhamdu mboolem xaaji cant ñeent lillaahi aji sax la ñeel sunu boroom alladi boroom bi nga xam ni axyaana dekkal nanu
min baadi ma amaatana ci ginnaaw ba nga xamee ni rey nanu axyaanan ci jamana dundal ak rey ak dekkal nee na alaalimi buur ba di aji xam lépp di xam-xamam dellu ci moom alxayika di aji dund gu wuuteeg dund kuy dund ndax kuy dund moo jële sa dund ci xam-xamam alazimi niamika di aji màgg ji ay xéewal ndax mooy mën a xéewal jaam ba mu koy fii texe ëllëg tedd fii tedd ëllëg te tedd fii rawatul mu xamale la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimbali la ba dugal la ci njubu yonent bi mursidi man nee na buur ba di aji jubal képp ka nga xam ni ami gumba na an turuqi rusdi wala ci yoonu njub nee na képp ku tegu ci yoonu njub bu ko nawee sa bopp nanga ko sante yàlla ndax moo la dimbali ndax liy kapte njub ak la koy topp yépp ci moom la nee na musahilil maslubi buur ba di aji yombal ji lépp lu ñu sàkku te it lu am solo la ndax képp ku yitte yëkkat te mu yitte bu lay far lool ngay sàkku ci dara nee na am ga rek aljannay biti la yàlla yombal càkkutéef yooyu wal muraadi ak lépp lu ñu namm jaamit lu mu namm rek dañuy wax naa diw lu mu namm rey lu werte doomu aadama bu nammee rek day daal di bëgg nammam am di kulli man ñeel képp ka nga xam nag laazama taqoona bil awraadi ci wirdi cheikh yi radiallahu taala anhu xamdan nee na danaa sant ak cant man Maodo yuwaa fii cant boo xam ni dana matale ala anaamihi ci xéewalam nee na ak lu man di xew day yàlla mu baax mi nga xam ne moo yore xéewal di ma xéewal xanaa nag bon mën naa xéewal gu ne ma sant ko ca kama yukaafi naka lay fayonte moom cant ga ala mazidi ci ndollentam ndax yàlla nee na feek jaama ngi sant may dolli ndax nangu ba mu nangu ni mana nangu ba mu nangu ni it maa ko xéewal gis ba mu gis la ma ko defal loola su ko poussé ba muy santit man yàlla it ma daal di ko dolleeti rek la in shakartum la azidannakum mu ni suma salaatu topp dolli ko xéewal wa salaamullahi ak musaluk sunu borom ala nabi yàlla nekk ci yonent bi ñu ni yonent ban mu ni almuharrimil malaahi ka di aji araamal jiy po yaa nga day yonent bi fowul foluwul dëgg rek dëggu yàlla la yore dëgg googu ci la dund ci la bëggit ku muy dundal la ci yonent bi nee na daal li mu yor xejul ak po ci nit dëggu yàlla xejul ak po ci nit wal aali nee na ak ñoñam wa sahbi ak saabaam dawil infaaq yi di woyu boroomi dépensé yi di wari boroomi dundale seen alal dégg nga de ñi nga xam ni lépp lu ñu am rek dinañu ko du dépensé ngir diine mur di dawil ilxaali ñi di way alak waroomi ndëngte nga xam ni fu ñu mas a fekk ku weddi yàlla rek nëbb la jant bi wan nifaaq ak waroomi naafiq nee na salaatu salaam yàlla nekk ci yonent bi ak ñooñu waman ak képp nga xam ne xafaa xeeñtu na al asaara jeexiti ñooñu ku jaar fa ñu jaaroon teg sa ndëggu ci seen ndëggu nee na kat tijaani ku demee ni ki sayid Cheikh Ahmad Tijaani nee na bokk ci ñi nga xam ni ñoo xeeñtuñu ponkal yi xeeñtu yonent bi piir daanil xusuusi ka de ay jigéen ji ay meññite inda kulli jaani fas bépp aji wét nee na bu la ko waxee nee na yonent Cheikh Ahmad Tijaani mu la koy waxee garab la goo xam ni gi meññant yi dem na ba nekk tolloog taxawaayu xelel nga xam ni ñëw wétti jariñoo du la sonn kinaay la rek ci tarixaam man nga ci am lépp loo xam ni li boroom tarixam ak ko am ci tarixaam te doo sonn aaxidi wirdi cheikh mi di aji jële wirdam wi yaani rasuli ci yonent bi moo jox cheikh werd wi
bëccëg mooti alladi muy aji jox képp nga xam ne yar joobu dana ko yaakaar kullu suuli dana yaakaar kullu suuli bépp aji laaj nee na tabban dinaa woo toskare ak alkande nag li man ñeel ka nga xam ni ankara weddina haadal qiila wax ji te moo di cheikh moo jëla werdu wi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wama lahu te dee di ko ñeel moom aji weddi ji dalilu tegtal benn argument bu mu ko weddee amu ko illaa xiila ndare neex ni nañu ak dégg naa nee na nit te ni nañu ak dégg naa kenn du ci sax di weddi ama alal munkiri ndax Maodo nee na war na bépp aji weddi ilmu maa xam la nga xam ni te dam mën a làmboona shariatu xeetu sharia bii ci loolu fënt bii na nga yeewu Maodo nee na nit balaa weddi day peeg sharia yi yëpp faculté sharia yëpp mu xam leen li mu gis nag yelloo ko ci yooyu yëpp te gisu ko ca ci benn mu door a weddi ndax qaala wax naan imaamu Shafii sang ba imaamu Shafii yu nee na innahu ni ki gaaw a weddi ruknun ponk la min shirki mu tukkaari ci bokkaale imaamu Shafii yu nee na weddikat mushrik lañu koy mën a tudde ndax bokkaale boroomam la fa jaani bannahu na nga teet weddi wala nga weddi nga xam ne day weddi ndax imaamu Shafii na man lam yoxit képp koo xam ne peegul bi jumlati sharia ci mbooleem faculté sharia yi balluwaayu sharia yi nee na ku leen xamul ñoom ñëpp inkaaruhu ak weddeem ci lu xeetu ci sharia zariatun ak jottaleel li mahlikin jëm ci alkande nee na kon ne nga xam ne rek yow sax weddi dafa laa jëmale ci alkande ndax wa innaha ni ki sharia yooyu balluwaayu sharia yi jaa ak dikk nañu ala sittina di nekk ci juróom benni balluwaayu sharia baada salaasimiatin ñetti téeméeri balluwaayu sharia ak juróom benn fukk tuftina yoo xam danañu ubbeete yépp yonent bi lañ koy delloo dégg nga day mu ni wa baadu ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi fal maqsuudu luñ jublu bil iraafi ci boril gi unoofal aqlaami bakke ne xale yi lil isaafi ñeel borom déggoo naafamu lazi moo di nosi li nga xam ne yu fiidu dina jariñ lil muridi ñeel aji namm tariqati tijaani cheikh na tariqa cheikh na Ahmad Tijaan bi tasri cof tole nee na téere bi kat bindiwuma ko dara lu dul rekk ki nga xam ni kii moo tariqa bi moom la tànn jëflante ci warom tariqa bi leeralal ko yoon muy jaar rek sa maytuwa ma tudde ko faakihata tullaabi muy fur wi way sàkku ñi nahjat tijaan sàkku xam-xam ñi nahjat tijaani ci tariqa cheikh na Ahmad Tijaan alxaalisil aslaabi cheikh mi da aji sell ji ay cosaan nee na bu la neexeet wa jaami almaraami tudde naa koy aji boole lu ñu sàkku wal muxtaaji lu ñu waajowoo su la neexeet tudde ko jaami almaraam ndax lépp lu ñu sàkku ci tariqa bi mën nga ko ci amee min wirdi mu tukkee ci wirdam moom cheikh nee na li saalikin di ñeel bépp aji suubu ci wirdu yi nag muxtaaji ko da aji aajowoo Maodo nee na wa faaza na ngeen yëg ni texe na man képp ka nga xam ni bàyyaa ajaayante nag al awliya ay yonent yi wali yu yàlla yi misla lazi bi mu muy kem ka nga xam ni bàyyaa ajaayante na ak anbiya ay yonent yi mu di la demal nag ci cheikh ndax sayidi cheikh Ahmad Tijaani ca imaamu kurdiyu ca tarixam la ko yonent bi wëlbatee waaye am na fu mu jaar ak ni mu jëf leen teel doora yëg si ci kurdi yi nee na bi nga xamee ni première sortie génn na jóge Faas dégg nga jóge na Algérie jëm Faas gaa yi yàlla yi mu dégg ku mas a dégg nag ngay nit yàlla seeti na la ki mu jëkk a gis mooy ku ñu wax Mawlana Tayyib ibnu Muhammad ibnu Abdillahi mu nekk ci koo xam ni kii ñu ngi ko denc boo demee raw doo ma nga ca Waazan mu ngi faatu ci atu juróom-ñett fukk ak atu junneeg téeméer ak juróom-ñett fukk ci gàddaay yonent bi Cheikh jëflante na ak moom jël ci moom ay secret nee na ba mu ca jógee mu ngi ci teg itam
beneen waaye yàlla boo xam borom kashfu la woon ñëpp dégg ko ñu ko wax Muhammad ibnul Hasan nee na mu ngi bokk ci gaay Vangel ba mu taseeg ba mu joxanteeg Cheikh loxo rek ba ñu laata jàmmante la ko góor ga ni yow de yàlla won na ma ni di nga jot maqaama imaamu Shaafili nee na jëflante naag moom am na yu mu jël ci moom ba mu jógee mu daal di rand dégg ci Faas ci biir Faas mu gisee fa ku ñu wax Abdullah ibnul Arabi moom ca saanam waa Andalus la Cheikh jëflante naag moom waa jooyu góor googu mu ngi faatu ci atu junneeg téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi nee na Seydi Cheikh Ahmad Tijaani jël na tariix Abdul Xaadir Jilaani ci wàllu gànnaayook barkeelu jël na tariixa Naasiriya ci jële ko ci ku ñuy wax Seydi Muhammad ibn Abdullahi Taazani jël na ko ca jël na itam tariixa ku ñuy wax Ahmad ibn Habib Muhammad jël na tariixa Seydi Ahmad Tuusi nee na kooku mu ngi faatu ci junneeg ñaari téeméer ak ñeent ci gàddaay ga tariixa Seydi Abi Abdullahi Muhammad jël na ko moom tariixa xalwa la woon tariixam boo ko xasee jël da nga koy dugg al xalwa say awraat xalwa rek lay doon nee na góor googu mu ngi faatu ci atu junni ak téeméer ak juróom-ñetti fukk ci gàddaay yonent bi ba mu fa jógee dem na dëkk bu ñu réew mu ñu wax Tunis mu nga fa dem moom Cheikh mu ngi dem Tunis ci junni ak téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi ci la dugg Tunis fekk fa itam gaa yi yàlla yu baree baree bari ay awliya yu baree baree bari ñoom ñëpp ku ci ne visité na la wax na ak yow kañ ca gën a siiw mooy Seydi Muhammad Samadu Rahawi ñu wax ni itam moom Cheikh ginnaaw loolu am na at mu mat sëkk moo xam ne mu ngi jaabante rek diggante Tunis ak dëkk bu ñuy wax Suusa lan moo waraloon jaabante bi nag fan yi nga xam ne moom la bëggoon a jàng ak sakare yi mu bëggoon a xam nee na am na atu lëm nekk ci loolu rek ak it di ci jàngale di ci boole nee na nag ba nga xamee ni yàlla àtte na nag ginnaaw loolu nag mu déparé Tunis war a dem nag def aju farataam jaare nag Misra ba mu jaaree Misra foofa la fekk Sayyidul Kurdi mu dégg ko moo ko fa tax a jaare mu laajte ko ba yeddem Imaamul Kurdi wax nañu ni cosaanam Iraq la waaye nag Misra la mujj nekk sax fa ba wuy ji boromam nee na seen première daje nee na daje biñ jëkk am mook Cheikh Imaamul Kurdi ca la ko wax ne ko anta mahbubun indallahi nee na ko yow jaam bu boromam sopp nga loo wut rekk di nga ko am ni ko nag lan mooy sa bëgg-bëgg mu ni ko alqutbaaniyatul uzma laa bëgg di Muhammadul Kurdi ni ko loolu nga tudd waaye yàlla won na ma ni am nga lu ëpp loolu dégg nga de nee na ba mu fa jógee mu jël nag tariixa Sayyid Kurdi yu góor gi ni ko nag sama tariixa danaa la ci wuutal nga wuutu ma ci ma jox la ijaasa yépp jox la sa kër yépp boo dellu sa réew na nga fa fay doxalal tariixa bi ba looloo tax Cheikh ñi mu jëkk a àndal te mooy Seydi Muhammadul Mushri ak Seydi Ali Harazim ñooñu ñëpp àndal na jëflante na ak ñoom ci tariixa kurdi nee na ba mu ca jógee nag ba mu yeggee Màkka la daal di gisee waajo fa nekk di ngënk te mu déggoon ko tax mu jaar foofu ñu koy Ahmad ibn Abdullahi Hindiyu nee na mu jël ci moom ay asraar yu bare bare bari nee na kooku mu ngi faatu ci junneeg téeméer ak juróom-ñetti fukk mu jógee fa continuer dem Madinatu Munawwar fekk fa Seydi Muhammad ibn Abdul Karim Sammaani kooku nag mooy ki nga xam ni kii nag
jomlante nag moom nee na itam am na yu bare yu mu jël ci moom nee na Cheikh daal am na ay ati at moo yoo xam mu ngi nekk diggante jàpp ak wocc jàpp tariixa ngir barkeelu wocc jàpp beneen ci loolu la nekk ba maamam sayyidul wujud feeñu ko yaqzatan la manaaman feeñu ko nag jëhratan ca la ko waxee ni ko nag na nga bàyyi tariixa yi nga jàppoon yépp secret yi nga jëlewoon ci sëriñ yépp dellool yépp ndax bëgguma benn nitu yàlla di damu ci yow ni moo la yeggale ci yàlla nee na nag daal di ko jox tariixa bi mu jële ci ko ci Jibril mu jële ko ci yàlla nee na nag loolu kañ la nee na ci atu junni ma la dégg nga ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom benn mu jox ko listixfaar ak salaatu faatihi moom la ko yonent bi jëkk a jox bi mu demee nag ba nga xam ni yegg nañ ci atu ñaari junni ca la ko mottalil nag ponki wirdu wi nii nu ko gisee léegi dégg nga day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni cheikh nag da ngay wàcc nag pour jariñ nit ñi boo gisee Maodo di wax silsila cheikh silsila tabarruk la mooy bi mu jële woon ci imaamul kurdi yu moo tax mu ni sanaduhu qabla liqaa'i al-Mustafa salla alayhi rabbuna wa sharafa axada an sayidina al kurdi yi nee na wéeruwaayam ci yàlla la jëkk dajeem ak yonant bi nee na mooy sayidil kurdi yi la jël tariixaam jëli sekkareem jëli ijaasaam kurdi moomu nag silsilaam boobu ba ci yonant bi moom la Maodo tudd fii du jar muy tàddeel maanaam kurdi yu mu ngi jàppoon ci ku ñu wax sayid Muhammadul Xafni yu dégg nga Moustapha kooku Abdul Latif kooku Moustapha kooku Ali kooku Moustapha kooku Sayidul Jalmi kooku Umar rul Bakri kooku Muhyiddin kooku Soxbaan kooku benn góor yàlla muy wax xayru diin nee na kooku dégg nga de mu jële ci sultaanul muqaddas kooku jële ci ibnu bahai diini kooku jële ci sayidi yaxya mu jële ci sadru diini mu jële ci sayidi qutbi izzu diini mu jële ci sayidi muhammad kooku jële ci sayidi umar kooku jële ci sayidi muhammad mu jële ci sayidi ibrahim kooku jële ci cheikh jamaluddin kooku jële ci najaashiyu mu jële ci sayidul makin nee na kooku jële ci abu najib jële ci umarul bakri yi nee na kooku jële ci cheikh wajihuddin mu jële ci sayid muhammadul fatin nee na kooku jële ci sayidul junaydi jële ci sayidi saqati yi mu jële ci ibnu fayruz dégg nga day te mooy imaamu karaxi yi mu jële ci sayidi daawuda mu jële ci Habib Seydou Habib jële ci Seydou Mouhamadul Basri dégg nga ni Xasanul Basri kon kooku jële ci Seydina Ali radiyallahu anhu Seydina Ali jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jële ci Jibril jële ci yàlla loolu mooy silsila cheikh bu njëkk bi moom Seydina Umaamul Kurdi ba mu jëflee loon nag yore tarixam kii mooy silsilaam dégg nga de moo tax mu ni nag li ci diggante bi ñaan la dégg nga moo tax mu ni maa doon yaa rabbana yow sunu boroom bil majdi sa màggu tedd nga wal bahay ak sa màggu taar bi wa zaati ak sa màggu jëmm ji wa sifaati sa màggu melo yi wal asmaa sa màggi tur yi yaa rabbana yow sunu boroom wal ardi ci màggu
suuf wa samaay ak asamaan wa ma biya ak ci nekk ci ñoom ñaar yëpp yaa maalikal asiyaa yow aji moom ji lépp alxaq yal na nga yéegale jamaati sama mbooloo mi bi haawulaay ci gaa ñu baax ñoo ñu ne nee na al anbiyaa yi ñi di yonent nag bi xiiratil axyaari ci barke tànneefu yi te mooy Seydina Muhammad mu nit wakkun yal na nga nekk xijaaban di kiiraar bayna naa sunu diggante yaa rabbana wa bayna adina ak sunu diggante noon alxaruur ba di waraakoon yal na nga nekk sunu diggante ak sunu diggante noon bi waraakoon waqbal lana bil fadli wa ridwaan yal na nga nangul sunu jëf yëpp ak sunu jaamu yëpp te delloo ko ci sa mbaax mun bi sanaa bi xalalu xufraani mbir mu nga aji muuleenu malaani njëggal ni ñu muule nit malaan ba mu ni mënut yal na nga lu muule noonu malaani jéggal warham jamiana wa walidina yal na nga yërëm sunu mboolo yëpp ak sunuy wayjur ya rabbana rabbi wa muslimin ak mboolem jullit yi léegi nag waxoon na la ni Seydi Imaamu Kurdi moom mu ngi ci Cheikh la ko jox ijaasaatam yëpp wutal ko teg ko palaasam ci tarixam def ko ci xalifaam jox ko ni ko tasaare ji ko fa nga jëm dégg nga de wax nañu la léegi bi ko yonent bi gisee li mu ko wax moo tax Maodo di ko wax ni waxaala mu wax moom Seydina Muhammad mu wax Cheikh ni ko laa minnata déet di yell ak damu lil maxluuqi di ñel kenn ku ñu bind alayka ci yow min mashaayixi tarixa ci mboole ma ci sëriñi tarixa yi nee na ko bépp sëriñ boo xam ne bii sëriñ buy defal nit tarbiya la yore tarixa di yeggale ci yàlla warul damu ci yow ëllëg mu naa maa la yeggale ci yàlla ana man Seydina Muhammad murabbika maay aji defal la tarbiya ba yeggale la ci yàlla ndax ku la yeggale ci yàlla ci man la jaar wante te fekk na mbir moom yoo la di yaay sama sët cheikhu ko maay nekk sa sëriñ al abaru ba di gën ji baax kulla musnad ci bépp jamono nee na bu ko defee cheikh yonent bi rekk ay sëriñam te nit yàlla yépp doo tudd kenn ba ni cheikh ci way sëriñam déedéet kuru rasulullahi watruk nee na moo tax mu ne ko maay sa sëriñ al abaru ba di gën ba di aji gën kulla musnad di bépp wéeruwaay watruk mu ne yo mun cheikh bàyyil jami ama mboolem li nga xam ne axasa jàppoon nga bii ci lool tarixa boo jëloon ku naas yoo jëloon ijaasa yoo amoon lépp sànni lépp xataa tafuusa ba nga tuuf kullama waxita lépp loo xam digéef na la ko te jël sama tarbiya ba nga am loo foogul woon di nga ko am nga mujj kowe gaañooñu min xayri xalwatin ci loolu sax ngay dugg xalwa wala tisaali du caagi nag ngay beru di jaamu yàlla yu yëpp du la ci fekk subhaana rabbi daaimil kamaali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cheikh dañoo gise jëhratan yaqsatan la manaaman gise cheikh ak yonent bi nag kooku moom nekkatul ci jamono bi lu ñuy mën a weddi ndax bu jëkkoon ba nga xam ne jamono man ko woon a expliquer daan ñu ko weddi waaye jamono ko expliquer léegi ndax fekkee ci alquran la wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un moo alquran la ko wax nee na ñooñu duñu dee yonent bi ci la bu fekkee xadis la yonent bi moo ni man ra'aani fi nawmi fa sa yaraani fil yaqsati képp kuy góorgóorlu di baax di sell ba di gént di ma gis bu continuer dina gis sama jëmm dina toog ak man beneen bi ci des itam ndegam tubaab yi ñoo mën a jàpp léegi ku demee ni ki De Gaulle wala ku demee ni ki Jamal Abdel Nasser wala ku demee ni Khrouchtchev ñu dee woon ca at yàgg lool ñu won la leen léegi ñuy dox di wax su nit demee ba yegg foofu ci xam-xam yàlla mi ko tax xam-xam lu tax ñuy wax kon gisee cheikh ak yonent bi lu ñuy war a laam-laamee dégg nga de waaw ñu jege foofu nag jëm ci nag azkaaru tarixa bi wér di tarixa bi ñaar la yi farata ak yi dul farata yi farata
boo xasee ñaan tariixa bi da nga koy def ni ñu la ko waxee yi dul farata soo ci góorgóorloo muy poñet ma Sëñ Babacar Si daa wax ni mooy taal ngaañ bi soo ci góorgóorlu itam yaa xam duñu la ci mukk pénalisé waaye dana am lu rëy lu la rëcc waaw loolu nag moom la cheikh di wax naa lahu min al awraadi laazimun wa ma laysa bi laazimin ala man suwima wa laazimu lwirdu kada alwadifa wa dikru asri aljumuati nadifa والورد قل ثلاثة المئنا